mbir mi nag ma nga daal di fëse woon ci weerub novembre atum 2015 gannaaw ba ñu daal di tegee loxo président Lamine Diack ca Paris loolee nag daal di na sulli woon yeneen ni mbóot ci loolee ñu gisoon ni Russie moom dañ ko daal di sanctionné woon pour dopage institutionnel ci atum 2016 waaye itam justice bu France moom it ña ngi ko doon soupçonné ci wàllum guerre rawatina Jeux olympiques li ñu jagleeloon Rio atum 2016 waaye itam Tokyo 2020 ci noonee nag moom ñu tere woon ko mu jugee France ancien patron fédération internationale d'athlétisme bi nag parquet national financier bi daf ko daal di joxoñ baaraamu tuuma ni dafa daal di taxawal ab organisation criminelle te ci loolee nag boo deful ndànk fukki atub kaso xaj na ci kenn ci ancien conseiller français mi di avocat Habib Cissé ak ancien responsable bu service antidopage bu I2AF Gabriel Dolé ñoom itam dañ leen déglu kenn koo xamante ne moom it daf cee taqarib moo di Pape Massata Diack di doom ci Lamine Diack waaye itam nekk ancien conseiller marketing bu I2AF mi nga xamante ni nag ba fi mu nekk nii justice bu France mënu koo teg loxo moom nag njoxt nañ ni que ni du teew ci àtte googule niki altine ji avocat ba nekk ca Paris nag moom daal dinay ñaan ngir ñu daal di dàqaat procès bi ne ñaar ci ay avocat wu Pape Massata Diack ñi ngi ci Ndakaaru ndax li ñu tëj frontière yi loole nag mu mel ni niki tey ji ci altine ji ci suba lañ koy daal di xool bu ñu fàttalikoo nag procès bi jotoon nañ koo daal di renvoyé ci weeru janvier ndax ay problème procédure Lamine Diack moom tamit daanu ko àtte ndax li mu daal di permettre doomam mu daal di yore ay millions yi euros ci ay négociations ak ay sponsors gannaaw ba nga xamante ne nag dañoo jàpp ni dafa doon jël ay sociétés am di ko def intermédiaire wala sax di jël ay commission yoo xamante ni dafa jéggi dayo